asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di wax nag yeewu nañ ci jàmm di ñaan di leen laaj it ndax yeewu ngeen ci jàmm tam nañ ci yaakaar leen ñaanal teraanga wér mucc ak xewal yàlla yokk dal ci réew mi yokk fi jàmm lii ñuy leeral nag dañ koy leeral pour ñi jóge voyage ñëw indaale sëqët si muy mbas mi ndax ba léegi am na si àddina bi ndax am nañu ma woo sànq rek ne man dañu ñëw ak dafa leen sonal mais li may leeral si loolu mooy garab yi ko doon faj mi ba léegi muy antivirus moo nekk nii kii moo doon faj mbas mi moo fi jëlee mbas mi si kàttanu yàlla mooy grippe bu bon boobu fi amoon en 2020 yéen koy fàttaliku ñëw ba 2021-22 kii moo koy dundi mi ngi fi ba léegi nag mais ñi ko soxla bu ñu ñëwee indaale feebar bi pour bañ ñu comme dafa xaw a gaaw a wàlle nañu woote rek si numéro bi nañ leen jox numéro bi si kanam su ko defee ñu wax ne dañ ko am ñu yónni kenn mu ñëw jëlee leen garab bi buñ confirmé ni moom la rek ak symptômes yooyu bañ xam ne moom la dañuy yónni kenn mu ñëw jëlee leen garab bi incha allah bu ñëwee dañ koy joxe mu dem ndax bëgguñu mu ñëw peut-être contaminé ñeneen wala yu mel noonu parce que protection bi yombul mais garab gaa ngi nii muy antivirus def naa yéen koy gis nii moo fi jële woon mbas mi si kàttanu borom bi mu ngi nii kii daal incha allah képp koo soxla moom fu mu mën a àgg si yow de moo dafa jàpp xëtër yi moo xam dafa lay fat moo tax ay crampe moo xam fièvre dafa yëg de trop lu mu si mën a doon si kàttanu yàlla boo jëlee antivirus da nga tàggoo moom kii mooy antivirus voilà voilà mu ngi nii fii ngeen ko mën a amee antivirus mu amul fenn fu ngeen ko mën a amee fu dul fii mu ngi nii antivirus ku ko soxla daal wooteel si numéro bi muy 7 ngay defaat 7 def 3 def 1 def 8 def 1 def 7 def 5 def 0 mu jox numéro bi soo si wootee incha allah rabbi mu ñëw da nga ko am si kàttanu yàlla li may laaj nag bala may jeexal mooy gis naa pro démb conseil mis muy muñ kooku nag laa bëgg a xam lu ko waral ndax lii jàll la wala lee di ñëw dañ koy xaar waaye muñ na démb de li tax mu muñ nag laa bëgg a xam lan la waaw ndax lii jàll te sedd xol moo tax mu koy def wala li ñëwagul te ñu koy séntu te bu ñëwee xol gën a sedd pro gis naa la de muñ nga de waaw pro looy rey sama gars yi kon bëgge